asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa daara Nuuru Daara maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel bu baax a baax te di leen balu xaq yi nag ñaan suñu borom boo leen jéggal maa ngi jaal mboolem nag way dawlu yi nga xamee ne tàggal ñeen fi ñëpp di ñaan suñu borom jéggal ñëpp te yërëm ñëpp te xaar leen aljanna suñu borom ak bàyyi ñu fi yàgg di ñaanal yàlla at leen fi yërmande ñun ñëpp rek mbokk mi dafay laaj ab sëriñ ndax taalib bi sañ naa tànn ku ko neex mu jébbalu ci moom wala déet ak lu ñuy doyee sëriñ xam naa ci gàttal daal li ma daa faral di junj rek ñu tey ab sëriñ a ngi toog di nangu ak njébbal te xamul lu ñuy dooyee ab taalib bi ab taalib bi ngi toog it di sàkkub sëriñ te xamul lu ñu koy dooyee moom nag junj nañ ko bataay xam naa dana xaw gudd dañ ciy tënk rek xam ne daal ab sëriñ daal mooy ki nga xamee ne dangaa jàpp ne man na laa giide man na laa teete sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala loolu rek am na diine ndax wattabi sabila man anaaba ilay nit boo yëgee ne du jóg fa yàlla ci waxam ak i jëfam nga def ko muy sa kilifa di ko déglu mu di la teete loola lislaam xam na ko lislaam nangu na ko waaye nag loola amutum njëkk ndax dane ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun te ngay topp ki nga xam ne dalay teg ci yoon te du la laaju pay li war na ma njëkk loolu nag mooy taalibe yi bari jàpp ne seen warugar ci sëriñ mooy du ko jox addiya déedéet sëriñ yi lenn yi jàpp nañ ne warugar taalibe ci mooy di la jox addiya fekk déedéet addiya moom ku ci ne war nay addiya am rom ma ab sëriñ war nay yëkkat lu muy teg ci loxol taalibe taalibe yi moo tax mën na yëkkat lu muy teg ci loxol sëriñ waaye daal du caagi ne ak njëbbal lañ ko daan wax mooy jox moo ko laltaay déedéet nit ki daa mar yàlla jàpp ne kee de moomu sut ci yàlla ma wut lu ma tënk ndax nit mën naa jàng ba xam sax waaye wutloo tënk day gën a yombal jëfe ci yow wutloo tënk mooy seet ku la doy nga dénk ko sa bopp mu lay teete di la soññ ci ndigal yàlla yi amit gàgga yi biir yoo xam ne boo ko dana mën a gàggante loolu ñoo ko mos xam nañ ko waaye daal du lii ñu ko jàppe ni tey bu dee li ñu ko jàppe tey nag jëfi àdd rek la seet ku la neex rek nga ànd moom comme noonu waaye bu njëkk daal dañ daa doy sëriñ wala suñ bi waxoon ci ma xaalixul niiraan ne da ngay seet koo xam ne dafay tege ci dëgg ne ci yoonu njub di la ca gax di la ca naq mooy kama yu rabbi yaquduhu bil ilmi wal ibaada kama yu rabbihi bi tarkil aada yooyu mu lay wommat ci xam-xam bu leer nañ ñi xam-xam lay jaarale di la tàggat ci jaamu yàlla gu mag goo xam ne bokkutoon sa mbir ba noppi di la yar ci bàyyi aada maanaam di la mar ci nga nekk insaan aada yi da nga nekk insaan shar'i insaan diini insaan sunni nit ko xam ne sharia koy tënk du lekk ngir ni lekk aada la buy lekk da cay xool bëgguk sharia buy naan lépp lu wér rek sharia da cay dàkk ci nam ko bëgge waaye du def dara ngir aada kese comme noonu mooy yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada kon noonu day demee kon nit ki njiit la loolu lañ ko daan doyee wut gi sëriñ njëbbal gi nga wax nag loolu la sayyidatuna Balqis waxoon yonent Yàlla Usmaan yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam bim naan wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin da nga naan jébbal naa sa bopp yàlla fas yéene ànd ak yow nag ci ndigal yi noonu waaye nit kenn du ko jébbal sa bopp comme ni nga dégg Sëriñ Tuubaa di ko waxee ci kii ngeen aslamtu wajhi li rabbin laa sharika lahu ma'a allazi gisoo jébbal naa sa bopp yàlla ànd ak yonent bi kon yàlla na ngay jox sa bopp seet nag koo xam ne jàpp nga ne mën na laa tamit sa borom ci gën la koo xam gën laa xam yoon yi jaar ba dàq ngërëmal yàlla nga bàyyi ko sa bopp ci wet googa boobaa nag topp nga ne topp ay ndigalam du caagee da ngay topp ndigali ku dul yàlla déedéet da ngay matal sa kàddu ndax dafa xam ne wal yuufu nuzuurahum nit bu nëféeree da ko war a matal te yaa nëféer ne kii kat da nga koy topp li feeg mi ngi lay digal lu yàlla santaane yaa nga ca li feeg mi ngi lay digal lu baax yaa nga ca li feeg mi ngi lay tere leneen nga di ko ca topp waaye nag lu mu foor ci yow nag amut sañ-sañ nga koy topp ci mooy yàlla ndax yonent bi ne woon laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi nit benn waay bu am sañ-sañu ñu lay topp ci loo xam ne ak mooy yàlla la loolu amut waaw bu ko defee nag kon njëbbal gi sëriñ bi daa war a xam ne kii de daa am lu mu tumuraanke ci yàlla ma war ko koo mënal taalibe bi xam ne daa am lu ma tumuraanke ci yàlla yaakaar ni kii mënal la ko waaye nag du lii xew léegi daal wax dëgg yàlla la sëriñ Tuubaa doon woote moom ak ne ko nit ñi doon toppe lam doon àndangorante ak ñoom bokkut ak comme yéen ndax sëriñ mooy def naa la kilifa rek def la sama jiit ci yoon waaye mooy itam mu nangu la caa jiite sa laajum ñaare bi nag xam naa ngir laaj yi bañ a bari li nga wax ne ndax ni mën naa ñàkk ak sëriñ
waaw Sëñ Tuubaa de waxoon na ci maxaalix xuma ban ci téem ne fa kullu man qabla wusuli i'tazal walam yurabbihi murabbin xat kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajidu minhu shay'un abada ne képp koo xam ne dafa beru rek di tàggatu fa seen jaar ci yoon wa te tàggatuwul ci loxoy murabbin bu mat sëkk bu ko mën a tarbiya nee na ne yëg ne mi ngi xuus si géejug alkande yàlla mën naa dogal mucc waaye yàlla mën naa dogal mu diig ci biir géej gi loolu yi suñu Mbàkke Buso am na mag ma ko laajoon ne ko ndax bu fekkee si sëriñ daa faatu nga bu beneen sëriñ mu ne ab taalibe bi daal mooy ab liir parental rek gën a parental ab liir bu ndeyam faatoo mu yëg ne fernam soow mën naa lekk li ñuy lekk jëlul ñu koy wutal ndey ji koy nàmpal waaye fekkee bi ndey ji faatu nag dëgëragut faaw ñu nàmpal ko waa dëngut ko nàmpal nit ñi noonu la bu fekkee lim jàng xam ko ci sharia yëg ne ne mën na caa tënku te du bëri ay surux boobu mën naa doy loola giite ko ndax suñ bi waxoon na ci masaalik ne in lam tulaaxi muslihan fal takki fi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi ne bu fekkee nag jamono dem na ba dajee toog nit koo xam ne muslih la muslih mooy ko xam ne jag na ba noppi mën a jagal keneen mais boo dajee wut ak moom nag da ngay seet la ñu jiitu ña bindoon jàngale ko ci téere nga fas si yéene mooy boo suñu borom mën naa dabaat ak yërmandeem kon loolu ci ngay déggante kon nit ki mën naatul diggante boo xam ne am na ci def sëriñ man nga kóolangóol nii li ñuy wax ci mbirum aada diw laa def muy sama kilifa ngay diisoo moom ci yand yi bu ngeen gisee ba da ngeen gisee te yàlla xam waaye nga def muy sëlangoo comme noonu rek nag waaw waaye daal la ñu doy sëriñ dëgg moom wax dëgg jafe na lool waaye boobaa it war nañoo yeewu ñoom nit ki ci ne sa hadiya ji nga yëkkat di ko jox nit ki sa coobare bopp la ci ne nga di ko jox ngir yaa ko seet doy loo ko def ko kilifa waaye tekkiwut ne loola day dox sa digganteeg yàlla mbaa day rafet la sa digganteeg sa borom wala day dox sa digganteeg jaamu yàlla déedéet loolu sa coobare bopp la loolu mat a xam la hadiya ji ngay joxe sa coobare bopp la leneen njëriñ lay am ci yow xëy na sa digganteeg kan ko seqal waaye sa digganteeg say jaamu yàlla ak yooyu moom alhamdulilah mënu koo fànq da ngaa war a yëg yàlla di wétli ko yàlla baax nit ñi bari na dama tudd loolu nit ñi bari na jàpp ne da ngay am ko ne sëb sëriñ la séqu leen lan li wax maanaam tarbiya ruux yeegi war a dox ci diggante ñoo ko taalibeem séqu leen ko xamul ci yow dara xamoo ci moom dara lu dul daal yow laa def sama kilifa mu ne waaw waaye nag saa yoo ko gisee teg ci loo xam dara rek jàpp ne baax na déedéet kooku am gàdduwul sa dara sa digganteeg sa borom yaa ko doy loon yi ci aadare def ko muy sa kilifa ngeen ànd ci noonu rek boo amee doom mu tëddal la booy takk soxna mu def ñaanal la boo faatoo mu jullee la naa nga mën a am waaye foofu lay yem nag foofu lay yem ndax noonu ngeen àndee waaye nag wuroo jàpp ne kon hadiya ña ngay yëkkat di ko jox dafa war a dox dara si déedéet wur dox sa digganteeg sa jaamu yàlla ci dara ndax sëriñ ba nga xam ne dafa mat sëkk ab sëriñ sax comme ni Sëriñ Tuubaa doon doxee ak mag ña nga dafay jàpp sa loxo di la teete di la seppi di fóot sa ruu di ko dundal di ko xontu di la màggal di la rëyal di duufal sa ruu di la yokk kàtt nu ngëm yàlla sax hadiya da nga koy dox doxul sa digganteeg jaamu yàlla waxuma laa nag kon keneen koo xam ne yaa ko taamu sa jobare bopp comme noonu rek waaw diggante wax xam naa doy su mën a tënk kon daal sëriñ man sa ko am wéttal la waaye nag ni suñ waxee woon ne in lam tulaax muslihan daf mel ne ca lañ toll boo toll te dañu rek jamonoy koo xam ne day jàpp sa loxo di la tey tekk giide seetal lañ bindoon nga sax ca fa takk si binaa bi nassa xiyaaru salafi moom mooy kenn jiitu ko ci nit ñu baax ñi ca la bokk ñëwee kon boo dajoo ak kenn ku kii nga seet ay mbindam di ko jànget mbindam yi mën naa doy ak sëriñ waaw boo demee ci ma xaalis naan boo yee nam la waxee noonu lañ bëggee ni jullit bi mel ni loolu ak yeneen boobaa lu mën a wut ci ab sëriñ ak yeneen daal xam naa li jiit daal mooy nit ko na fexe ba rafet islam rek rafet iman rafet ihsaan fexe ba am iman ju mat sëkk islam ju rafet ihsaan ju jag boobaa nag leneen lu mu góorgóorlu yàlla mën na ko dabaat ak yërmandeem defe naa la ñu doy sëriñ bi nag mooy ki lay tàggante ci yenn pàkke ak yenn tag-tage rek bu la tëyee nag nga doy loolu la nga xam ne moo la mag ngi bindoon sax cax jéem koo xam te di ko jëfe rek boobu yàlla mën daal dabaat ak yërmandeem insha allahu taala wala taala am so bu dee salaaj ñaar bi nga xam ne ndax kuy jëfandikoo cigarette mën naa jiite ak julli waaw kii jëfandikoo cigarette donte cigarette lu xaraam la ci liñ jàpp ci àtte yu mujj yi ak mooy la waaye nag jëfandikoo gi jotuwut ak dara julli gi ndax du sobe ak yu mel noonu xëy na nag li fuqahaa daa wax ne faasiq mooy man yatajaaharu bil kabaa'iri koo xam ne dafay def bàkkaar ci bàkkaar yu mag yi ba noppi du ko nëbb di ko manifesté woo kooku moom la ngeen mooy nit ñi di ko ñàkk a wóolu ci seenu julli kon nag loola ci tolluwaay bi la rek waaye jëmmi cigarette gi kese moom du sobe su mën a dox ci diggante nit ki ak muy jiite ak julli bu dee koo xam ne mu ko jëfandikoo nag càggante dëgg la wane koo xam ne fonkul diine bàyyi ko xel ci yenn kooku moom la tee ñu topp lool sa ginnaaw leneen la waaye jëfandikoo cigarette kese du tee doon imaam wala taala alam bi sawab waaleykum salaam mbokk ma xam dafay laaj nag ndax ñaar rakkay suba mënees na ko julli laataa ñuy salaatu déedéet
bu dee ñaar rakkee suba yaa ngi jublu ñaar rakkee fajar raxi ba tey nii mooy ñaar rakkee xam mu nga dañu ko julli laataa farata ji muy naafila googu loola waxtoom mi ngi tàmbalee ci buñ salaatoo ko mënoo ko julli laata ñu salaatu bu dee farata ji nag waxi noppi ke mënoo ko julli laata ñu salaatu ndax noddu gu jëkk gi njëkk a noddu waxtu wi duggagul noddu googu noddu yeete kese la boo jàng téere di ñaan la dëgganul ñu noddal genn julli te waxtuum duggagul ba mu des suba noddu gu jëkk gi ci biir guddi gi lay doon day waxtu duggagul dañ koy def ngir yeete rek waaye noddu gi tax nga sañee julli nag moo noddu salaatu gi kon sañoo julli laata ñuy salaatu wala taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah Mbacke waaw salaat bi gisoon naa ko xanaa dama ko fàtte woon waaw mbokk mi dafay laaj comme ci góor gi dafay wax soxna mu mel ne soxna si jote woon nag ba mu dem seen kër soxna sa woote na da koo fase te moom góor gi nee na fasewu ko boobu sëy tasut ndax ci xolamaa yi jumhur lépp ci ñoom ba ci Malik ba ci Ahmad liñ jàpp mooy bu fekkee góor ak jigéen dañoo wuute ci fase jigéen ji leen may naa sama baat góor gi ne ko muy borom sa baat góor gi lay jàpp ni moo am dëgg li fekk jigéen ji indiwul ñaari seede yu maandu bonde ñaari góor yu maandu yu ne fekk nañ ba mu koy may baat nag boobaa ñu soog a nangul jigéen ji la mu wax waaye dañu al aslu baqaa'ul ismati lay cosaan mooy ëpp sëy day wéy moo tax kon bu fekkee góor leen wàccu ma jigéen di dem wàccoon na ma góor ga la ñuy dëggal li fekk jigéen ji indiwul ay seede yu maandu bu ñu ay seet nag wut nañ ci ba xam ndax dañuy giñloo góor gi wala déet waaye ci mësa bi daal moom li ñu jàpp mooy jigéen bu ne wàcc nañu góor lànk dañ naan jigéen di ma indi ay seet bu indiwul ay seet rek ñu ne kon soxna nga mais boobaa kon nag la ñuy wax soxna si mooy na bàyyi xel ne kon sëy bu mujj boobu ci caaxaan ne ci neen la nañ ko ca fàttali bu baax waar ko bu baax mu dellu ca ginnaaw ngir ne soxna jàmbur la l'islam dana ko may nag bu fekkee daa gërëmul ki ko nekkal nii te kii lànk na ni fasewu koon mu def lu ñuy wax xulxo waaw ko masal yu mel noonu la yàlla mooy bu nu amee gag mel noonu ñu yóbbu leen ci ji borom xam-xam boo xam ne ñoom wóolu nañ ak ragal yaram ak xam-xamam ñu bàyyee ko seen bopp lu mu leen iftaa ñu topp ca waaw ndax du masal yu kii la daal ndax bu fekkee góor gi day nar li ndaw si waxee dëgg wàcc na ko na bàyyi xel buñ ko bàyyee soxna si ci mooy la ne ndax wàccoon na ko nag fekkee jigéen jee nar li góor gi waxee dëgg ndax wàccu koon mayu koon baatam na yëg na kon mi ngi jariñoo xàq jàmbur mooy itam ak yeneen kon daal ci orament yi li ñu ëpp luñ saxal daal mooy fekkee jigéen dane wàcc nga ma góor ne ko wàccuma la góor gi la ñuy jox dëgg ne ko kon soxnaam nga li feeg jigéen ji indiwut ay seedo yu maandu donc suñ bay loo ko def muy itam loolu la nga wax du noonu jum tara mbirum sëy moom bala ngaa mayee kenn rawat na jigéen jooyu ko ni mi moom ci néegu sëy bala nga ko mayee war ngaa laaj kañ la tas rek bu dul daal sa nga laaj boo xam idda ji xam ak laaj tas kanum demee ba xam ndax tas gu lim daal l'islam jàppe ak tas la war a déet waaye nit di dikk rek nga yéegoo ci néegu sëy ñooy jóge na sëy ba rek nga daal di mayee te laaju boo ba xam ne doy loolu ëpp naa def ci julit wala taala alam bi sawab. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu wax daara ñëw daay maa ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen dokkeel bu baax di leen bala xaqa ci géej gi it bëgg wuñ ko noonu de jamono ji xaw a xat rek kon laaj yi tàmbali woon xam naa démb xama barki démb biñ saison defe mooy laaju suñ baara bu boobu yoo xam ne comme jamono ji nga xam ne xëy na sàmm gi xaw naa des ci yenn ci col yeeg yu mel noonu naka la jullit bi mën a def ba ñoŋal diineem da koy wax ne xanaa góorgóorlu rek ci fas yéene wéy ci ndigal suñu borom bi ak doy loo xam ak yàlla gi ci xam ne ab jaam mënta gën a xam yàlla alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiiful xabiir nit ki mënta gën a xam yàlla kon lu yàlla xas ne moo baax bu ca juyoo mukk di jàppe leneen lu baax lu yàlla xas ne moo bon it bu ko juyoo di jàppe leneen lu bon déedéet loolu bu ko nit ki xasee ba doxee noonu rek la koy gaar nag ci loo xam ne xam na ne li yàlla du ko tere ba noppi matériel doomaat di ko gaar tax mu di ko def loolu mu di ko faral di tuubal yàlla te bañ caa sax nga xam mu wax fi wax ne yàlla ba nit ku tilim waaye du kudd sangu lay bañ maanaam kuddul tuub daal xadis yu bari nag rod na ci xam le ne jamono jii ñu toll nit ki góorgóorlu sàmm diineem mën na ëppee saxaaba yeet juróom fukki daraja ñu ne ci xadis yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne daxib la waaye mën nañoo dëgëralante lu mel ne xadis bi jógee ci Utbatum ndox zawaan mu wax ne yéen sax waxoon ne inna min waraikum ayaamu sabr lil mutamassiki fiihinna yawma idin bi ma antum alayhi ajru 50 minkum ne ay seen ginnaaw yéen ñii ma jàkkaar lool fan yi muñ moo ci topp daane képp ko xam ne ngooy na ba jàpp ci diinam ci fan yi muñ yooyee dana am juróom fukki tiyaaba ci maanaam benn bu baax dana ci am juróom fukki tiyaaba ci li ngeen di jëf yéen maanaam li ngeen di jëf yéen tey daal bu ci jëfee benn dana ci am juróom fukki tiyaaba mais wax ji yéem leen saxaaba ya ko fekkoon tax ñu ne ko xaalu yaa nabi Allah aw minhum xanaa juróom fukki tiyaaba te kenn ci ñoom maanaam ku jëf ñoom waa da nga ëppalee sa morom ma ca de juróom fukk
mu ne déedéet bal minkum yéen ñii ma jàkkaarloo laa ne jamono ñëw joo xam ne li ngeen di jëf di ci am benn boo léegi bu ndi góor ba jëf ko juróom fukk la ci am loolu xadis boobu donte xaw naa am kii tuuti waaye xanaa yi dëgëral nañ ko am na it lu ko teg ci xadis yu mos bi wax ne inna min waraykum ayyaamu sabr as-sabru fiihinna ka qabdin alal jamr lil aamili fiiha ajru 50 qaalu ya rasulallah ajru 50 minhum aw 50 minna qaala 50 minkum wax ne fan yu muñ mi ngi ñëw yoo xam ne képp ku ci fas yéene muñ ci dem day mel ne ku nga waxtu safara ndax dañ ko bundaxataal dana ko branqué dana wéet dana xat daana waaye képp ku ci jëf day benn ci yi ngeen di jëf tey dina ci am juróom fukki tiyaaba ñu ne xanaa ci ñu mu ne ci yéen juróom fukki tiyaaba yooyu bari na lool lu ci ñëw ci ay ahadis kon lu ñu ci dégg mooy dañ koy nett ngir bëgg nit ki xelam dëgër ci xam ne rek jamono ju ne yàlla dana xam la nit ñi yàlloo ci yolomal mu yolomal leen la nit ñi yàlloo ci yërmande mu yërmal leen loolu ñeen ci lu ñëwoon di laa yadurukum man dalla iza htadaytum ni boo xasee ba jub keneen ku dëng ak ndëngite moom lay lor waaye yow doo lor ci dara nee na aaya boobu Abu Umayya dafa dikkal kenn ci saxaaba ya laaj ko aaya bi luñ jublu kooka ne ko wallahi laaj nga ma lu ma xam ndax laajo naa ko yonente bi mu ne ma daal da ngeen di digle lu baax te di ko def di tere lu bon te di ko moytu daan ne bu ngeen gisee nag nay gu nit di dund wala bànneex bu nit di topp wala adduna ju nit ñi gënal wala nit ku nekk dem ba beroo sa xalaat jàpp ne yaa gën a xalaat rafet xalaat ñëpp boobaa téyal sa bopp te bàyyee nit ña ak lañ ne ndax kat fan yi muñ mi ngi ñëw seen ginnaaw yoo xam ne képp ku ca ngëb diyam day mel ne ku ngëb xal safara waaye nag ku ca góor gu ba def ca benn ci bu baax ji ngeen def tey dana ci am juróom fukki tiyaaba maanaam dana ci am tiyaaba ji juróom fukki te seen tiyaabay tey kon loolu liñ ci dégg mooy jamono ji lañ toll nit ki daal na fexe ba xam lu baax mu teg ca tànkam ci di ko def fexe ba mu safaan mu bàyyi ko bu fekkee ni dina ba topp seen bakkan toppin woo xam ne bëggatuñ ku leen di wax dëgg topp adduna gënal ko ci àllaaxira ni ku nekk jàpp ngeen la nga nekk moo gën la keneen ne mais boobaa nag téyal sa bopp yow te bàyyi nit ñi lañ ne loolu moo tax jóg aayab laa yadurukum man dalla iza htadaytum te ne alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum na nga gàdde sa bopp te téye sa bopp te xam ne ka war a jub bu jubut ak jubadee moom rek lay doon aaya bi des ci dégg ne nit ki waru di digal baax waru di tere lu bon waaye daane bu jamono doon toll soo xam ne chaque bi la wax fi tere lu bon jiitu ci yow rek waaye nag bëgg nit ñi baax bu mu tax nga fàtte sa bopp tàgg nit ñi ku bon it bu mu tax nga fàtte sa bopp kon fexeel bay sax ci baax te moytu ak mon keneen koo ci mën yóbbal koo ci mëntu yóbbal nag nga ba ko ca lam ne dafa yéene fexe ba bu mu la yóbbaale moom ca lam ne kon daal yooyu la ñuy soññee ci yooyu rek di ko fexe ba daal ba góorgóorlu rek ci yu baax yi ci góorgóorlu ci moytu kem kàttanam la ca des moo xam ne nag yàlla mi sàkk jaam moo gën a xam mata digg ci jaam kon yërmande yàlla lu kawe la kii góorgóorlu nag ci di def effort bi man ngir moytu ab safaan kooku la muy def juum di ko def ci ñaawte suñu borom di koy jéggal te mooy in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum yàlla nee na bàkkaar yi mag yu leen tere bu ngeen ci gàdde seen bakkan ci bakko njuumte yi nga xam ne da ngeen ci amul pexe nag man daal danaa leen ko jéggal kon yàlla na yàlla boo defal jéggal bu sax dàkk rek wallahu taala a'lam bis waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Baara waa kay tabarkàlla waa déedéet loolu day waxuma gàllankooru dox bi waaye sax dana xabtal seytaan yi seen kaw yéen wax ci benn xadis ne laa yaxlu wanna rajul bi imraatin illa wa maahu du mahramin waxaat feneen ne laa yaxlu wanna rajul bi imraatin fa inna shaytaana thaalisuhuma ne góor bu mu wéet ak jigéen jum tëkkul ndax seytaan leen di ñetteel te yitte mooy nu mu def ba jaxase leen kenn ko mu sànni sa xol lu tax mu nox ne jëm ci sa morom waxaat feneen ne góor bu mu wéet ak jigéen jum tëkkul lu fekk góor ga toogu fa ak geneen jigéen joxe jàmbur la ci moom waaw kon xalwa googu wéet gi moom mën naa dem ba jur yoo xam ne du lu yàlla seen diggante kon danay gàllankoor nit ki bëgg a jóg jëm ci yenn ya dana ko gàllankoor ci yenn doxin yi kon loolu moom noonu rek la demee xalwa bi daal dañ koy tere léegi nag nga dégg ko nag man de man maa téye saa man maanaam de fekk nag lislaam moom bu teree bàyyi rek wallahu taala ahmad bi sawaab waaw kay bu dee moo ko waxee dafay laaj comme ki nga xam ne dafa doon julli am rakka bu njëkk ñëw ci rakkam ñaareel rukon si jootaat si gi war a toog taaya defu ko mu fàtte ko doon jóg bi xel bi delsi mu delsi wax toog taaya soo ko jóg indi leen ñaar rakkee lu ci war waaw dañu xam ne jóg bi bu fekkee daa woyof ndax jóg bi bu fekkee bi ngay jóg say loxo ak say bëtuwam tàqalikoo gut ak suuf si foofaa dañaan bul continuer jóg faral toog taaya boo noppi bul si yoon ndax dara nekku ci comme da ngaa sëgg bay bëri rek
sa xel del si ci ne ko da ngaa war a taay nga far toog fekk say loxo ak sa bëtoom tàqaliko gën suuf si amaa fekkee da ngay gis sax loxo ak sa bëtoom tàqaliko naa suuf si nag la gën mooy nga continuer jóg nga continuer jóg boo noppee gis yor xabla salaam amaa fekkee ne sax loxo dafa tàqaliko ak suuf si ak bët moom nga jóg ñu sax baal la ma tam ma wax ne da ngaa war a continuer boo noppee si yor xabla waaye di foo ko da ngaa del si waat toog boobaa toog googa bu fekkee jógoon nga ba taxaw def istiqraar da nga koy sujjootal ba'da salaam wala taala ahlam bisawaab. waaw kay mbokk ma dafay laaj nag kii julli fàtte ci rakkaam bu njëkk fatiha ñëw ba ci rakkam ñaare mu soo ko fàttaliku dañ ko xam ne rakka bu njëkk ba yàqu na loolu mooy gisinu jumhurul ulama lépp ci ñoom mooy fatiha waru gar la boo fàttee lépp ci benn rakka bi nga koy fàttaliku fekk rakka booba dabaatal ko wees na ndax fas nga rakka ba ci topp boobaa rakka bi nga xam ne jàngoo ci fatiha baaxatul kon bi nga toll nii ngay def sa bu ñaareel jàpp ne kon day mel ngay sa benneel bu ñaare bi ci mooy sa benneel ndax ba nga fàtte fatiha ji baaxatul li nga fàtte ni mooy sa benneel bu nga continuer boo noppee sujjóot ba'da salaam comme ci détail yi ñu ko détail woon nag yaakaar naa leeraloon nañ ko fi incha allah waaye daal bu fekkee di day julli daal rakkam njëkk mu tari fatiha mu fàtte fatiha ji ñëw bi ci rakkam ñaare mu soog ko fàttaliku nii bu njëkk ba yàqu na bu ñaare bi mooy soppi ko benn maanaam kon lay tax àtte bi di wuute mooy fan diggante la ko fàttaliku bu fekkee mi ngi fàttaliku ci fatiha ji la toll ci rakkam ñaare bi ngi jàng fatiha déet fu mu ko fàttalikoo rek maanaam rakkam ñaare bi daal bi mu jàngee fatiha ak saar ba rukon ba siggi la ko fàttaliku mu ne bàyyi xam ne bu njëkk ba yàqu na rakkam njëkk ba yàqu na léegi bii mu nekk ne mooy bu njëkk kon bi ci toppaat kon bii bu mu ci toog taayee bu ci sujjóot ne jóg indiwaat beneen boo xam ne même fatiha ak saar la ci jàngaat boobu soog a toog taayee indiwaat yeneen ñaar rakk yoo xam ne fatiha kese bu noppee ne dana sujjóot ba'da salaam aywa amaa fekkoon dafa ba ci rakkam ñett mu soog ko fàttaliku nag mais day fàtte rakka bu njëkk bi ci la fàtte fatiha ñëw rakkam ñaareel bi julli ko ba mu jàll ba toog taayee bu ñëw ci rakkam ñetteel bi jàngi fatiha kese baru ko ba siggi soog fàttaliku ne bu njëkk ba jàngu ci woon fatiha waaw kon boobu yàqu na bu ñaare ba doon bu njëkk kon bii mu nekk di ñetteel mooy doon bu ñaareel waaye kon gis nga ne bu sëlma den sujjóot xabla salaam ngeen ne bu ñaareel bii tey jàngu ci saar fatiha kese la jàng voilà mooy détail mi ci julli wala taala aham bis